alhamdulillahi rabbil alamin mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne dafa am bérébi liggéeyukaay yoo xam ne bu feet yi ñu dëgmal jubsee muy feeti Noël dañuy jox ay cadeau ña nga xam ne ñooy liggéey ca béréb ba yépp moo xam julit lañ moo xam duñ julit jox leen cadeau yoo xam ne cadeau Noël lañ koy tuddee mu ne cadeau yi somu xaalis lay doon boo xam ne dañ leen koy jox ku ci ne mu ne loolu julit bu fay liggéeyee ndax dagan na nga jël koom ndeet ngir tontu loolu dañuy wax ne ni mu ko waxee ci laaj bi loolu dagan na julit bi jël ko ndax dagan na julit bi jël neexal bi nga xam ne dafa tukkee ci kudul ab julit moo xam cig feetam la moo xam nekkul cig feetam waaye nag la muy joxe cadeau bum nekk loo xam ne symbole la buy wane célébration ci feet googu maanaam bum nekk loo xam ne dañ koy feetoo ñoom seenug feet nga xam ne ñoo ko jagoo lu mel ne sondel yi ñuy taal ci yenn ci seeni feet ñoom nasaraan yi bu ñëwee may la sondel boobu cadeau ci bis bi boobaa doo ko jël ndax loolu dafa nekk jumtukaay ak symbole boo xam ne moom la ñuy célébrer seenug feet te ñoom ñoo ko jagoo waaye su fekkente ne la mu joxe cadeau jotewul dara ci yi nga xamante ne ñoom moom la ñuy célébrer seenug feet ci seen diine bu boobaa loola dagan na nit ki jël ko waaye jël gam koy jël jubluwaay ba mooy miinal xolam lislaam moom mi muy nangu ci moom cadeau bi mu miinal lislaam ci ab xolam waaye xamal ko jëflante bu rafet bi nga xam ne jullit ñi moom la ñuy jëflante kudul jullit su fekkente ne wuute woo ak seen diine wuute woo ak lislaam waaye beneen charte bi te ñu junj ko léegi mooy bu mu nekk loo xamante ne nag dañ koy célébrer seenug feet ñoom jagoo ko loolu bu la ko mayee cadeau doo ko jël waaye boo ko dul jëlit na nga ko xamal li tax doo ko jël ngir ab xolam dara du ca ne te it ngir du jàpp ne jullit ñi seenub jëflante ak kudul jullit rafetul bu ko defee nga xamal ko sabab ba ci na mu gën a rafete xamal ko ne ko sa diine moo ko nanguwul bokk na ci yi nga xamante ne nag ñenn ci boroom xam-xam yi jàpp nañ ne deesu ko buñ la ko joxee cadeau ci seen feet doo ko jël mooy loo xam ne dañ koo rendi ngir seenug feet loolu solo nañ ko ci sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha ak ku mel ne Abdullah ibn Umar ñu tere di lekk yi nga xam ne dañ koo rey ngir feet gi ku ne xam na ni ahlul kitaab bu ñu reyee dagan na jullit lekk bu ñu reyee lu dagan a lekk dagan na jullit bi lekk ko waaye bokk na ci yi nga xam ne ñenn ci as-salafu saalih dañ ko doon tere mooy loo xam ne ahlul kitaab dañ koo rey ngir feet gi lañ reyul ngir feet ga moom loolu dagan na bu dee dagan naa lekk waaye li nga xam ne dañ koo rey ngir feet gi am na ñenn ci as-salafu saalih ñi ma la tuddal ak ñenn ci boroom xam-xam yi ñëw seen ginnaaw ñoo xam ne dañ koo tere lu mën a xew loolu ak wuute la ci boroom xam-xam yi mooy li ñu rey ngir seenug feet ndax buñ la ko mayee dagan na nga jëlam déet am na ñu ne dagan na am na ñu ne daganul waaye kon lu mën a xew li mbokk mi laaj ci laaj bi mooy xaalis boobu nga xam ne moom la ñuy séddale ñu nekk ci lenn ci bérébu liggéeyukaay yi muy ay cadeau te feet yi nga xamante ne mooy feetu Noël waral ko bu boobaa loola dagan na nit ki jël ko ndax li nga xamante ne moom lañ cay bañ amu ca waaye bu boobaa nit ki bu fekkente ne mi ngi koy jël mu jël ko ngir yéene woote ak miinal seen xol ci lislaam waaye ngir wane jullit ñi seenu jëflante gu rafet bu fekkente ne ay xaleem ay doomam moom jullit bi teg nañ ca bët ca loola wala ñu joxaale leen ca sax na leen xamal ne leen ñii kat na ngeen xam ne feet gii du feetuk lislaam cadeau yi ñu leen di jox dagan na ngeen jël ko waaye nag daganul ngeen bëgg ñi mbëggeel gi ngeen di bëgg ku mel ne jullit ndax rafetal jëme ci nit ki tegul nga taxul nga bëgg ko mbëggeel gu mel ne gi ngay bëgg jullit ñi bu ko defee xale ya duñ ca woru ba bu ëllëgee ñu jàpp ne ñooñee lañu nekk noonu la wala la ñuy def noonu la wala seen diine jaar naw yoon kon loolu lu mat a bàyyi xel la it ci buntu boobu wallahu taala a'la wa a'lam amma beneen bi mooy te mbokk mi laaju ko mooy bu fekkonte ne ñi nga xam ne ñoo dul ay jullit am nañ feet ndax dagan na jullit bi moom
yëkkati kado jox leen ngir seenug feet loolu mbokk mi laaju ko waaye loolu dafa xaraam bal ñenn ci borom xam-xam yi dañoo jàpp ne kéefër la guy génne nit ki ci diine yàlla ñu ci yàlla musal nga gis ne kon loolu du lu woyof kon ñoom bu ñu xewlee seenug feet même bu dee yow jullit bi boo xewlee feet ñoom ñu jox la kado ñoom bu ñu xewlee feet daganul nga jox leen kado ndax yow sax feet dëgg la waaye ñoom seenug feet du dëgg kon bu boobaa boo leen joxee kado day mel ne da nga ànd ak ñoom ca seen feet googa wane ni baax na loolu dafa dangereux moo tax boroom xam-xami lislaam yi dañuy tere loolu tere gu tar tere gu bir ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere ñuy méngoo aka sopp aka ànd ak ñi nga xamante ne duñ ay jullit ci yi nga xamante ne dañ koo jagoo ci seen diine kon loolu jullit ñëpp war nañ ko wattandiku bu baax a baax wala nga leen di ndokkeel sax ci seenug feet nga leen cay ndokkeel ndax boo leen cay ndokkeel kon yaa ngay ànd ak ñoom di leen dëgëral ca feet ga wane ne la ñu nekk baax na ba nga leen cay ndokkeel yooyu yëpp daganul ci ab jullit mu di ko def ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko wallahu aalam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne am na ay feet yoo xamante ne moom la ñu dëgmal te ñi nga xamante ne ñoo koy feetoo ci cosaan mooy nasaraan yi mu ne am na jullit ñoo xam ne dañ ne ñoom duñu dem fenn di feetu ci waaye dañuy feetu ca seeni kër maanaam soppi seen cin ak yu ko nuru ca seeni kër ndax loolu dagan naam ndéet ngir tontu loolu dañuy wax ne gépp feet goo xam ne ñi nga xamante ne ñoo dul ay jullit ñoo ko moom muy feet gu aju ca seen diine daganul ci ab jullit mu bokk caak ñoom wala mu def lenn lu nuroog feetu ngir feet googee ndax bu boobaa ma ngay nurulu ña nga xamante ne duñu ay jullit di feetu gu aju ci seen diine mu bokk kook ñoom wala mu di ko célébrer ca façon ba nga xamante ne moom la koy célébrer ak bu mën a doon loola daganul ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa tere nurulu ñi nga xamante ne duñu ay jullit mu wax ne ku leen nurulu ca ñoom nga bokk yàlla ñu ci yàlla musal naka noonu loolu dafa nekk loo xam ne da leen di dimbali di leen dëgëral ñoom ña dul jullit di feetu yooyu aju ci seen diine ay jullit dem bokk ko ñoom nga xam ne bu boobaa nuru wuute nañoo ak yonent ci nurulu ñi dul jullit ci célébrer seeni feet waaye ña nga leen di jàppale ci feetu ak feet goo xamante ne ñi dul jullit ñoo ko jagoo mu dëgëral leen ca loola kon loolu daganul ab jullit di ko def loolu jullit bu ne da ko war a wattandiku ñu ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko kon daal feet yooyu dafa war a mel ci jullit bi ne amul nga xam ne bis ba muy am ak bis ba ko jiitoog ba ca topp ñoo yam ci jullit bi ndax jullit bi jàppewu ko feet reconnaîtreul googu feet gërëmul feet googu nga xam ne mi ngi aju ci jeneen diine joo xam ne du diine lislaam buggula nuru it ña nga xamante ne ñoo ne ca diine yooya buggula leen a jàppale ci lenn loo xamante ne dafa aju ci seen diine ya nga xamante ne ñoom ñoo ko jagoo yàlla ñu yàlla defal tawfiq